alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. ziyaare yi dara waralu ko loolu da ngay gis nit bëgg ko ci yàlla jàppee ko nitu yàlla loolu laay wax jàppee nit ki nitu yàlla nga ñëw ziyaare ko te yàlla tax loolu mbëggee la ko lal ndax sayidi ibn ataillahi sakandari daana wax qawmun aqaamahumul xaqu dafa am ay nit ñoo xam ne yàlla def leen taxawal fi maqaamil xidmati wa qawmun ixtasahum bi muhabbati dafa am ñoo xam ne yàlla def leen tàggat ñu liggéeyal nitu yàlla yi bëgg leen am ñoo xam ne yàlla def leen jagleel bëgg yàlla te bëgg nitu yàlla nag dégg-dégg moom mooy bëgg yàlla ndax yàlla moom nit ki xippiwul bëtam rek dajeek moom waaye soo bëggee dajeek yàlla il faut nga jàpp nga topp nitu yàlla moo tax bàyyi ne ne wasila gaa ngi noonu alxuraan a ngi wax wattabi sabila man anaaba ilayya toppal yoonu ku dellu ci man dañ ma invité ci benn jàkka yaakaar naa mën na léegi ñaari at wala ñett ci Gatineau ci biir Canada te ñi ma invité ñoom ay suufi yu lañ waaye nag comme que jàkka ji ñi ciy jullee am na ci ñoo xam ne dañu ay mutasawwifiina ñu ne su ma ñëwee naa leen waxtaanal diggante timis ak gee ci waxtaan boobu ma doon waxtaan ak ñoom ndekete ñi ëpp ñi teewoon ci jotaay bi nekkuñu al mutasawwifiina man nag dama jël thème bi rek yaakaaroon na comme que ñi ma invité xam naa imam bi ak yeneen ñaari ñi topp ci moom ay nitu tarixa lañ ma jëloon waxtaan gi rek jubale ko ci mbiru tasawuf ak nan la ñuy def ba laabal xol ci yàlla ak nit ki su bëggee njëriñu ci yàlla ban bunt lay aw ma ne kenn mënul njëriñu ci yàlla fekk utoo nitug yàlla sëriñ mu wommat la jëmee la ci xadrak yàlla gi ba ma waxee loolu nag benn waaye nga fa boroom xam-xam la moom ma doon xaar bi may pare mu ne ma fan la yàlla wax ne soo bëggee yàlla il faut nga topp nit yàlla ma dimbale ma indi aaya googu mu jege woon ma loolu ma ne ko wattabi sabila man anaaba ilayya alxuraan la alxuraan nag su ñëwee daanaka wax amatul ndax aaya gi daa leer wattabi na nga topp soo ma bëggee man yàlla wattabi na nga topp sabila yoon man ki nga xam ne anaaba ilayya dafa dellu ci man Cheikh Abdoulaye Dia moo ci daan yokk dafa dellu ci man lakk ci samay leer ba mel ni weñ gu xonq ci safara ba soo laalee weñ gi lakk la nga ne weñ lakk na ma te weñ daawul woon lakke waaye dafa jaxasoog safara gi ba mujj nekkaat safara gi nekkaat ko mu ne soo amee ku mel noonu ci yàlla fekk amoo ku mel noonu ci yàlla doo mën a dem ci yàlla il faut nga gis koo xam ne daa dellu ci yàlla ba lakk ci leeru yàlla gi loolu lay bàyyi di wax wa saahib kulla qarmin xaaza jam alshariati walxaqiqati gayrawaani wa malikhu alqiyaada wa anta tadri bi an ma fawqahu fi sha'ni thani mu ne wa saahib soo bëggee dem ci yàlla bàyyi ne na nga ànd ak kulla qarmin bépp ponkol xaaza jam alshariati walxaqiqati gayrawaani am na sharia am na xaqiqa gayrawaani te ràggul ci yàlla mu ne nga xool ku mel noonu te yaqana annahu qad dukka jahran wa awsalahu almuqaddasu bittadaani te sëriñ boobu ngay jokk pour mu yóbbule ci yàlla na fekk am na yaqin te yaqana am na yaqin annahu qad dukka jahran wol nañ ko ci péyiku yàlla gi comme nañ wolee woon doju amu Muusa ca ba yàlla defee te jëlli fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqan tuuru Sina ndax yonent yàlla Muusa alayhi salaam def ne yàlla dama laa bëgg a gis yàlla ne ko lantaraani dooma gis lantaraani boobu gëlëmal képp ku xamul yàlla ndax ñu ne kon yàlla nee na ko dooma gis rek kon yàlla kenn du ko gis ma ne leen nag toujours sooy wax ak ku xamul yàlla ne ko yàlla dañ koy gis pour mu wëri yàlla waaw su nekkee ne yaa ngi wax ak ku xam yàlla nag yegg fa nga yegg mos la nga mos ndax Muusa du wax ne gis na yàlla lu waral loolu ndax doju am gi dañ koo wol
ba nekkatu fa yàlla rek des fa te fa su fa yàlla rek desee gis dootu fa amati kon aarifina billaahi seen biir ñoom xam nañ ne fa yàlla nekk gis amu fa waaye nag sooy waxtaan ak ku xamul yàlla yeggul foofu may ko yitte ne ko dañuy gis yàlla waaye yàlla fa mu nekk dara nekk fa lu dul moom moo tax ma koy gàttal di wax gars yi yàlla nekkul ak du nekk ak lenn du nekk ak fenn du nekk ak kenn fa mu nekk moom kese fa nekk moo tax yonent bi sax ci boppam da ngeen di dégg muy wax bañ ma ràññaane yàlla xëcc ma taf ma ci dënnam ma am yaqin ne malaaka yeeg asamaan yi kenn nekkatu fi yàlla rek a fi nekk moo tax nag yonent yàlla Moussa ba mu jógee def ne subhanaka sellal naa la yow yàlla inni tubtu ilayka tuub naa jëm ci yow wa ana awwalul mu'minina maa njëkk a gëm man seetlu leen baati subhanaka sellal naa la ndekete xamu leen sellal yàlla kenn mënu ko ku dul ku yegg yàlla ndax mënoo sellal yàlla fekk yàllaa ngi nekk ak lu dul yàlla waaye soo demee ba yàlla kese des fa lu dul yàlla effacé wu booba nga sellal yàlla moo tax yonent yàlla Yunus ca biiru jën ga laa ilaha illa anta subhanaka Moussa bañ ko wolee ba mokk ba daju am gi jóge fa ba mu jógee li mu njëkk wax subhanaka sellal naa la mu ne inni tubtu ilayk tuub naa mu daal di ci teg ne ana awwalul mu'minin maa njëkk a gëm ma ne leen jàngat la parce que yonenti bu toll ni Moussa deful bàkkaar sax bay tuub kon tuub bi lan lay firi mooy maa ngi tuub jëlee ko ci sama fa ma doon gisee sama am-am di dellu fa nga xam ne ci sa am-am kese la moom laa doon gaa yi keroog ma ne leen firi bi li muy firi mooy faqaddim imaaman kunta anta imaamahu ma ne leen imaam bi nga jiital imaam bi nga jëloon teg ko sa ginnaaw jiite ko mooy am-amuk yàlla gi xamoo woon ne yow amoo am yàlla rek a am ngay wax man yàlla teeylu la rek ba nga yeggee yàlla ñu ne la faqaddim kon léegi jiitalal imaaman imaam goo xam ne kunta anta imaamahu yaa ko jiitu woon te yegoo ko nga daal di dellu ginnaaw reculer joxaat yàlla am gi mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina inni kuntu mina zalim li ko waral mooy damaa tooñ ndax dama yaakaaroon ne man la ndekete du man moo tax waa ji nee na ñun la woon ñu dem ñëwaat fekk musul nekk ñun ñoo xamul woon moo tax fa mu waxee ne subhanaka inni tubtu ilayka tuub naa ci yow ma ne taaba ibnu imranin wa laysa bi muznibin wa arahu aydan laysa awwala mumin taaba ibnu imranin doomu imran gaa ngi tuub te wa laysa bi muznibin deful bàkkaar ndax yonanti la lu waral tuub gi nañ ko seetaan taaba ibnu imranin doomu imran gaa ngi tuub wa laysa bi muznibin te amul bàkkaar mu ne ana awwalul mu'minin maa njëkk a gëm ma ne Ibrahima ko jiitu te Ibrahima ko gëmoon yàlla la mu ne moo njëkk a gëm te njëkkul ma ne walaysa awwala mu'minin ba léegi njëkkul gëm lu waral loolu lakinnahu zawqun daqiqun ma duri illa bi zawqin misla zawqil muuqini ma ne lakinnahu waaye loolu maanan daqiqun benn secret la bu sew ma duri kenn du ko xam illa bi zawqin lu dul nga mos yàlla mos gi illa bi zawqin misla zawqil muuqini mos ku am yaqin ca yàlla googu nag soo ko bëggee ci bàyyi rek ngay ñëw wax bee bëri rek wax bi day bëri rek waaye zawq googu la Moussa mosoon ba ne bëri na subhanaka inni tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin jamono kenn mënu koo jot lu dul ko wax ne fala aarifun illa bi babiya waaqifun udiru wa usqil qawma turran bi xamrati fala aarifun amul benn doomu aadama guy xam yàlla illa bi babiya waaqifun dul yaa ngi taxaw ci sama bunt man bàyyi udiru maay wëndeel wa usqil qawma may naandal góor yàlla yi turran su la neexee nga ne bi xamrati su la neexee nga ne bi faydati bi xamrati mooy ci sama sàngara googu dagan na mooy xamrul jalaali cheikhaani nee na danañ gis ku màndi ci sàngara yàlla gi ñu yaakaar ne daa dof waaye waqat kaana sakraanan bi xamril jalaalati boobu daa màndi ci sàngara yàlla gi te yëgu ko kon alxuraan ak ñuy wax gars yi soo gisee ñu ne soxlawul nit ki am sëriñ dañoo seetluwul maanaa laaye gi watta bi toppal sabila yoon man anaaba ilayya ku dellu ci man anaaba ilayya ba ma waxee laaye ga rek commencé di ko sara ndekete buntu amatul pour moom ndekete tëj naa buntu yépp ci laaye bi ndax aaya bi dafa leer bàyyi nee ne am na ñaari aaye soo ko seetloo rek da nga wuti ku la xamal yàlla wasbir nafsaka ma alladina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi biñ jàngoon sànq yuriduna maza yuriduna sayaratin faxira yuriduna diyaaran maanaam murtafia tabaqat la yuriduna visa la wa innama yuriduna wajha allahi tabaraka wa taala
yàlla nee na yow Muhammad wasbir nafsaka na nga muñ sa bakkan wasbir nafsaka ma alladina ànd ak gaay nga xam ne yad'una rabbahum ñoo ngi woo yàlla bil ghadaati suba wal ashi ak ngoon xam nga ñii zikar suba ak ngoon xam ngeen ko lazima ak wasifa gi mooy tilka taifatu tijaniya ba nga xam ne laa yumkin li ahadin an yajida al wusula illa bi wasilati cheikh tijani radiallahu anhu mu ne nag nga muñ sa ànd ak ñooñu yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi fekk lan lañ bëgg yuriduna wajhahu ñoo ngi bëgg xam kanamug yàlla gi yàlla lañ bëgg a xam ñun nag alhamdulillahi bañ xippeekoo rek dañoo fekk ndekete waaja moo naax a tandaxi moo ngi wax ne Baay radiyallahu anhu qutbu tijaniyati shahiru wa taajuha wa imamuha wa jududuhu tijanuha zu rutbati al ulya allati tanhattu anha al aarifuna walaw sama irfanuha فبه الشريعة قد سما فبه الشريعة قد تمكن سيتها وبه الحقيقة قد سما بنيانها كلتاهما لولاه أفقر رسمها بين الورى وتدكدكت أركانها من تندغي بين نار لا dañoo yeewu rek ñun fekk woy na ko ndax yaakaar naa ba mu koy woy juddooguñu mu ne qutbu tijaniyati shahir bàyyi mooy qutbu tijaniyati shahir qutbu tariqa tijani ash-shahiru laay wax dañ koy rafaa mooy gu siiw gi gu adduna yëpp xam wa taajuha moom mooy tengaade tariqa tijani wa imaamuha mooy imaamu tariqa tijani wa juduuru te maamam yi tijanuha ñoo nekkoon tengaade yi bàyyi soo ko bëggee mooy zur rutbatil ulya allati tanhattu anha al aarifuna borom garaat gu kawe ga nga xam ne tanhattu dana wadd anha ci suufam al aarifuna aarifina billahi walaw sama irfaana donte seen xam yàlla dem na ba coll ku dajeeg Baay Ñas di nga sëgg xam ne moom mooy borom maarifa billahi ndax moo ne waqat fuqdu fil irfaani man kaana yaarif képp ku doon xam yàlla rek man Baay raw naa te xam ngeen musula waxee bànneex antum fuqahaa tunazzihuna Allah tabaraka wa taala wa tadhunnuna wa taquluna anna zaata Allah tabaraka wa taala la yumkin an yakuna bi ghaayati najis bi ghaayati najis bi ghaayati في مكان غايتي ولا ذلك لقطنا جميعا sëriñ bi nee ne sëriñ bi lim fi wax mooy wax bi Baay tontu woon benn arab ndax arab bi dafa waxtaanoon ak Baay di wax ne soo demee Afrique ngeen dindi foofu bidaa yu màgg ya bidaa yu kawe yi bi ci gën a màgg nag mooy tariqa tijani yi Baay ne ko ay yow tijaan nga waa ji ne duma tijaan Baay ne ko man tijaan laa léegi man ak yow kan mooy laaj keneen ka luy tijaan comme que yow doo tijaan man moom laa waa ji ne ko kon man maa la war a laaj Baay ne ko laaj mu laaj Baay nettali ko mbiru tariqa tijaan yi ba mu pare ci waxtaan gi mu ne Baay am na yu fa des yoo xam ne waxoo loolu lay sëñ bi di junju ni Baay ne koy mel nan mu ne seen sëriñ bi Cheikh Tidiane def ne allahumma a kulli maxluqin bi zaatihi yàllaa nge képp ku yàlla sàkk ci jëmmam yàllaa nge képp ku yàlla sàkk ci jëmmam te xam nga ñoom soo waxee loolu day mel ni jëmm yàlla yi kon dañoo bëri su nekkee ne yàllaa ngeeg yow moo ngeeg diw moo ngeeg sàmba moo ngeeg dem Bàyyi ne ko su nekkee ne yàlla nekkul ak ñun ci jëmmam lan moo nekk ak ñun mu ne li nekk ak ñun mooy xam-xamam bi xam-xamam yàlla xam-xamam gi moo nekk ak ñun waaye moom nekkul ak ñun ci jëmmam Bàyyi ne ko al ilmu sifatun wa sifatu la tufariqul mawsuf xam-xam moom ngoog mu ne ko xam-xam Bàyyi ne ko xam-xam melo la te melo manul teqali ko borom melo Bàyyi ne ko Bàyyi posé ko question ne ko hal raayta sawada awil bayada yajri fi shawari Bàyyi ne ko est-ce que mus ngaa gis ñuul wala weex di dox ci mbedda yi mu ne déedéet Bàyyi ne ko il faut nga gis nangam gu ñuul rek moo tax xam-xam melo la ci melo yàlla yi te melo du texalikoo kañuy melal melo ba ci biir wax jooju nag lañ dem ba Bàyyi ne ko yéen a ngi sellal yàlla bay wax ne nekkul ci duus yi waaw nekkul ci duus yàlla maanaam yàlla moo ngi fu ne yéen a ngi sellal yàlla ba ne yàlla nekkul ci duus yi def ne law lam taqsidu bi zalika tanziha allahi la daxaltumu naara jami Bàyyi ne su ngeen jubluwul woon ci loolu sellal yàlla konoon di ngeen dugg safara yéen ñëpp waaye li ngeen ci jublu mooy sellal yàlla léegi li ma doon wax maa ngi doon firi woyu tandaxi yi mu ne Bàyyi mooy zu rutbatil ulya allati tanhattu anha al aarifuun Bàyyi mooy borom garaat ba nga xam ne mboolem aarifina yi xoolal taalibe Bàyyi yi
koo ci jël rek mën na yëlif jamono gi Baay di dund taalibe Baay yi toppoon Baay koo ci jël rek mën na yëlif jamono googu ci xam-xam ak wilaaya ak lépp waaye kenn ku nekk si ñoom su mënoon nekk poussière u dàll Baay ña sant yàlla jël te fekke mën naa yëlif jamono fii ba Nigéria ba fu ne si adduna bi mu ne zur rutbatil ulya allati tanhattu anha al aarifuna mu ne walaw sama irfanuha donte aarifina billaahi seen xam-xam yi màgg na ñoo ngi ci ron tànk Baay mu ne fa bihi shariatu qad tamakkana siituha mu ne sharia maanaa siitu shariati mooy déggi-dégginu sharia ci Baay Ñas la sax wa bihi lxaqiqatu qad sama bunyaanu xam ne xaqiqa nag tabaxam gaa ngi yëkkatikoo ci Baay Ñas mu ne kiltaahuma ñaar yi mooy sharia ak xaqiqa lawlaahu su nekkuloon Baay afqara rasmuha bayna al wara wa tadakdakat arkaanuha mu ne seen jeexital maanaam afqara day rapp rasmuha mbindub sharia ak xaqiqa wa tadakdakat arkaanuha mu ne ponk yi dañuy màbb su nekkul woon Baay ponkuk sharia ak ponkuk xaqiqa day màbb loolu la Tandari wax Baay wa bihi shariatu qad tamakkana siituha wa bihi lxaqiqatu qad sama bunyaanu kiltaahuma lawlaahu afqara rasmuha bayna al wara wa tadakdakat arkaanuha léegi nag soo bëggee xam sëriñ bi war a woo nit ñi ci yàlla ne man sëriñ la da ngay dellu ci ginnaaw tuuti ba dajeeg góor gu tudd Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani ne ko Cheikh Abdul Qadir kan moo war a woote ca yàlla nga xool melo yam lay jox nga delluwaat ci Mawlana Cheikh Ibrahim Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na laa yumkinu an yatasaddara ahadun lil mashiqati illa iza takaamala alayhi isnata achara xislatan mu ne nit ki amul droit taxaw samp boppam ne sëriñ la moo ngi woote ci yàlla lu dul fukki jikko ak ñaar daje ci yow mu ne xislataani min allah wa xislataani min rasulillah wa xislataani min abi bakrin wa xislataani min umara wa xislataani min usmana wa xislataani min aliyin mu ne ñaari jikko yi ca yàlla la koy jëlee yeneen ñaari jikko yi mu jëlee ko ci yonent bi yeneen ñaari jikko yi mu jëlee ko ci Abu Bakrin yeneen ñaari jikko yi mu jëlee ko ci Omar yeneen ñaari jikko yi mu jëlee ko ci Ousmane yeneen ñaari jikko yi mu jëlee ko ci Ali soo boolee jikko yi ni da nga fekk fukki jikko ak ñaar mu ne ñaar ya muy jëlee ca yàlla ban ak ban la mu ne an yakuna sattaaran gaffaaran sëriñ bi d'abord balaa moo mën a woote ca yàlla pour nit ñi topp ko mu tegtal leen yàlla na fekk yor na ñaari jikko yàlla bokk na ci jikko yooyu mooy sattaar ku bëri lu muy suturaal mbindeef gaffaaran ku bëri lu muy jéggalaate gis nga yàlla ci boppam su nekkuloon lu muy suturaal mbindeef mi konoon suñ jotaay gii du mën a jàppandi tey moo tax yàlla dafa bëri sutura su rek fekkee rek maa ngi wax gars yi su la yàlla mayoon tey nga fenk ci mbindeefug yàlla gi ni ñuy moyee yàlla nga xam ne yàlla rek mooy sattaaru mooy gaffaaru moo tax yàlla nee na inni la ahummu bi ahlil ardi azaban fa ida nazartu ila ummaari lmasajidi ubbaadi lleyli wannaasu niyaam saraftu anhumul azaba sarfan inni man yàlla la ahummu bi ahlil ardi azaban damay jël décision sax ba xëcc sama karwaas bëgg a fudd ndigg ñoñ suuf waaye fa ida nazartu suma gestoo ila ummaaril masajid ñay dundal jàkk yi ak jumaa yi wal ubbaadi bi leyli suma gestoo ñay jaamu yàlla guddi fekke ñëpp a ngi nelaw sama xol tooy saraftu anhumul azaba sarfan ma daal di leen jéggal yàlla sattaar la yàlla xafaar la moo tax yàlla day dem ba ne lawlal atfaalu rudda wa shuyuxu rukka wal bahaimu rutta la sababtu alaykumul azaba sabban su nekkuloon liir yi nàmp te yëguñu lu xew su nekkuloon béy ak xar ak mbaam yi for ñax yi ci àll bi te yëguñu lu xew lawlal atfaalu rudda wal bahaimu rutta wa shuyuxu rukka ak mag yi nekk ci biir jàkka yi di jaamu yàlla te yëguñu li xew la sababtu alaykumul azaba sabban konoon sotti naa ci yéen karwaasu mbugal man yàlla waaye yàlla deful loolu lu waral loolu sattaar xafaar sëriñ bi tamit jikko yooyu la war a yor sëriñ buy dem bay fayantoog taalibeem googu matul ci yàlla limaamul Qushayri nee ne wa cheikhu iza lam yasbir ala talwinaati muridihi
falan yuflaha ala yadayhi ahadun sëriñ bi su muñul coppeeku yay dal taalibe yi ak ñàkk teggi ni yenn saa yi su ko sëriñ bi gëmmuwul mel ni gisu ko déggu ko falan yuflaha ala yadihi ahadun kenn du texe ci loxoom bàyyi lan la wax zallat li baadin minhumul aqdaamu lan la xam nga mënoon na wax karawaas leen waaye fal tasmahan lahum fa fiika haaru sama taalibe yi zallat am nañu tarxiisu zallat li baadin minhumul aqdaamu sama taalibe yi am na ñoo xam ne tarxiisu nañ def nañ naka sudul noonu fal tasmahan lahum yàlla jéggal leen yàlla ne ñu def liñ def ba pare ma leen di jéggal bàyyi ku dégg yàlla na ne ko waaw ndax fa fiika haamu ci yow lañ gëlëm ba seen ndëgg yi di tarxiisu ci sa biir lañ nekkoon ci yow lañ gëlëm kon taalibe Baay du mooy yàlla ci biir yàlla lay mooy yàlla xam nga mooy yàlla walis yàlla dama leen ne mbir yi daanaka ñett la assayru anillahi ñoo ngi ciy muslu yàlla ak assayru ilallah yantahi bil wusuli ilallah ak assayru fillahi la yantahi li anna man xaasa fi bahri la sahila lahu la rahata lahu assayru anillah am na kuy dox walis yàlla mooy kuy dox doxinam di mooy yàlla ci zahir am koo xam ne moo ngi dox jëm ca yàlla kooku su yeggee yàlla fa la dox boobu yem waaye am na ñu dox ci biir yàlla ñoo ñooy taalibe Baay ndax kuy xuus ci géej gu amul tefes doo taxaw foo toll da ngay xuus wa samma axaru maknunun bi lujjatihi man ahsana al xawsa fi tayaarihi zafira Baay daa dégg yàlla tarxiisu nañ yàlla jéggal leen mu ne lu tax mu ne ndax fa fiika haamu ci sa biir yow yàlla haamu lañ gële moon ba tarxiis xam nga googu ngëlmaane googu tarxiis nag bokkul ak yeneen tarxiis yi parce que zidni bi fartil hubbi fiika tahayyuran warham hashan bi hawa lazaka tasaara zidni bi fartil hubbi fiika tahayyuran ku ne yàlla yokk ma ngëlmaane ci yow góor yàlla yi ku la gën a gërëm ci yàlla rek moo la gën a sori maqaama ci yàlla ndax yàlla moom laa yaarifu llaha illa allaha fattaidu wa diinu diinaani imaanan wa ishraaku walil uquli xududun la tujaawizuha wal ajzu an darakil idraaki idraaku nee na Seydina Aboubacry moo ko wëy bëriwul lu muy wëy nee na Seydina Aboubacry def ne laa yaarifu llaha illa allah kenn du xam yàlla ku dul yàlla laa yaarifu llaha illa après mu teg ci fattaidu def leen ndànk nag teey leen xam nga wax ji dafa soxla ñu consulter ko kenn du xam yàlla ku dul yàlla te toujours yaa ngi dégg fexeel xam yàlla moo tax mu ne la fattaidu teey leen wa diinu diinaani diine gi daal ñaari diine la imaanun il faut nga wéetal yàlla wa ishraakun wala nga bokkaale ko teeyal rek am na nooy def bokk ca ñooy bokkaale am na ñooy def bokk ca ñu wéetal yàlla te duñ ko mus a bokkaale mu ne walil uquli hududun la tujaawizu xel yi am na dayo boo xam ne fa la ñu yem mënuñ faa paase waaye wala ajzu an darakil idraaki idraaku soo demee ba xam ne mbir mi mënuma koo jot mu ne ko jot nga ko boobu nga ko jot yàlla soo demee ba xam ne kenn mënu koo xam nga ko soo demee ba xam ne kenn mënu koo gis nga ko soo demee ba xam ne kenn mënu koo wéetal nga ko soo demee ba xam ne kenn mënul yegg ci moom yegg nga ci moom arafnaaka haysuma jahilnaaka hakaza jahilnaaka haysuma arafnaaka hakaza kon laa yaarifu llah illa allah fattaidu teey leen kon am na wax yoo xam ne su nekkee ne xàmbee ko dégg mën na ko gaañ waaye ku xam yàlla su ko déggee du ko gaañ léegi bàyyi ñes wax gam waxoon te kenn ku nekk jël si lam ca war a jël bàyyi nee ne yàlla rek ay yàlla yàlla rek ay yàlla te tamit lu dul yàlla mënul gis lu dul yàlla mënul xam yàlla lu dul yàlla mënul xam yàlla suñ ko waxee yow mi xam yàlla la ngay wax nga dëgg ndax fa ñuy gisee yàlla dara nekk fa lu dul yàlla kon yàlla mooy gis boppam waaye nag ku xamul yàlla mënul comprendre loolu waaw man su ko neexee tamit mu ne waaw lu dul yàlla mënul gis yàlla waaw kenn du gis yàlla moom day jàpp ne jamono jooju kenn du gis yàlla laa yaarifu llaha illa allaha fattaidu mos naa leen ci nettali benn histoire sama sëriñ Cheikh Abdoulaye nee ne am na xaritam boo xam ne tijaan la nag waaye xamul yàlla xam nga tijaan soo demee ba ngay génn àdduna moom da nga xam yàlla même soo xamul yàlla say dund ku jàpp tariqa tijaan bàyyi nee ne doo génn àdduna te xamoo yàlla loolu la wax cheikhaani ci waalam bi anna tariqa cheikhi daminatun darkal wusuli walaw fi axiri ramaq ku jàpp tariqa tijaan rek da nga mus a yegg yàlla donte sooy génn àdduna la léegi nag waa ji tijaan la mais xamul yàlla def ne
moo ngi liir xam naa benn téere bu tudd al fawz wa najaat fi l hijrati ila allah soo demee da nga fa gis baytiya hadis bi di wax ne laa yaarifu llaha illa allah kenn du xam yàlla ku dul yàlla mu ne dafa jël foofu rek mu daal di ko yaa ngi marqué balaa koo réer mu woo jabar ji ne yaa noddanam abdallahi woowal ma abdallahi mooy suñ sëriñ la wax chaque jour ñu ñuy sonal ci xam yàlla fi mu ne ni moom hadis bi su ko jàngee laa yaarifullah illa allah xam naa danañu noppal kenn du xam yàlla ku dul yàlla hadis bi moom leer na nañ jabar ji dem wooyi Ceerno Abdoulaye Dia Ceerno Abdoulaye daa yegg si rek mu jox ko téere bi jàngu hadisoo Ceerno Abdoulaye Dia ne ma ne ko déet sa téere la sa hadis la jàngal ma dégg mu ne leer na def ne laa yaarifullah illa allah kenn du xam yàlla ku dul yàlla xanaa kay da ngeen ñu noppal kay chaque jour xam leen yàlla xam ne yàlla tarbiyu leen xam yàlla hadis baa ngi nii laa yaarifullah illa allah kenn du xam yàlla ku dul yàlla Ceerno Abdoulaye Dia ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na yàlla mu ne waa ji ne waaw mu ne ko yàlla la mu ne ko déedéet mu ne ko Tijaan nga Cheikhu Tijaan xamoon na yàlla waa ji ne waaw mu ne ko yàlla la mu ne ko déedéet mu ne ko kon jëlal sa hadis huna laysa bi ushika fadruji huna fii laysa bi ushika du sa tàgg fadruji naawal dem feneen fii du sa maqaam ndax Cheikhu Tijaan def ne man lam yaqif bi bahrina laa yafhamu isharatina képp koo xam ne naanoo ci sama géej mënoo dégg samay posti nag samay jox gis nga balaa nga Cheikh Abdul Qadir Jeylaan ñaari melo yooyu ñoo ngi noonu melo yàlla la mu ne sëriñ bi il faut nga meloo Sattar Ghaffar am ñaari melo yoo xam ne melo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam an yakuna shafiqan rafiqan an yakuna da ngay nekk shafiqan ku bëri yërmaande rafiqan ku yomb jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga sëriñ warul ñagas alquran sax def na yonent bi law kunta fazzan ghaliza alqalbi lan faddu min hawlik yow soo ñagasoon gaa yëpp toj bàyyi la maanaam romb la dem uti ku ñagasul ndax nit ñi fii sëriñ ga mën na ñagas waaye warul continuer warul sax man ngaa gis taalibe bi def naka sudul noonu nga ñagas pour mu dellu ginnaaw bañ a defati lu mel noonu loolu lay woykat bi di wax fa qasa li yazdajiru wa man yaku rahiman fal yaqsu ahyanan ala man yarhamu fa qasa mu ne waa ji wow na xol bi wow na waaye li yazdajiru ngir gaa yi gëddu rek am fuñ jëm xam fuñ jëm delluwaat ginnaaw tegwaat ci yoon bi wa man yaku aziman ak wa man yaku rahiman ku yërëm ka nga yar fal yaqsu ahyaanan na ngay wow xol yenn saay ala man yarhamu ca ka nga yërëm pour mu tegu ci yoon ndeke an yakuna shafiqan waaye rafiqan et yonent bi sallallahu alayhi wasallam soo gisee ci hadis yu bëri da ngay xam ne kenn gënu ko yërëm xeet gi déggal muy wax lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salatin su ma bëggul woon sonal sama xeet gi danaa leen digal ñuy socc waxtu wu ñuy julli saa booy julli nga socc yonent bi nee ne su bëggul woon sonal xeet gi konoon dana leen digal loolu te yonent yépp ku jóg bés pencum yàlla sa mbir ngay njëkk a lijjanti nafsi waaye bàyyi nee ne wa ummati yaqulu rasulullah yonent bi su jógee moom li muy njëkk a wax wa ummati ana sama xeet gi maanaam yërmaane googu cheikhul murabbi bi sëriñ bi dafa war a jël ci yonent yàlla Muhammad exemple yërëm ña nga xam ne ñoom la yilif bañ a ñagas seen côté boobaa am na jikko gu mu yor kenn du njëriñu ci loxoom waaye ak ñaari melo ci Seydina Abubakar Siddiq yooyu nag ñoo gën a tax ma indi wax bi mooy an yakuna sadiqan mutasaddiqan sadiqan mooy ku dëggu ci yàlla mutasaddiqan mooy kuy joxe ci yàlla lii mooy daayiratul ula ñi nga xam ne tey dañoo jël tey seeni addiye seeni xidma ñëw ne dañuy ziyaare seen sëriñ te seen sëriñ googu yàgg na wër ku mel ni ñoom ci jamono yaa ngi may fàttali bayti keroog ba may woy ma ne su'aalil yawma an hibbin sadiqi wa fiyin fi lmaqaali wa fi lfiaali wa kuntu ka taalibin bayda alanuqi wa raamin fi dduna shibha almuhaali ila an jaani fityaanu sidqin tamannawni ka shamsin fi lmaali gaa yooyu dama leen mujj ñaanal ma ne yàlla ilaahi faltufan lahumu dawaman wa barik fihimu fi kulli haali ndax dama ne su'aalil yawma dama dem ci jamono man daal dama jaaxle ndax dama gisatul woon luy xarit ci àdduna ilaahi ma ne su'aali al yawma sama laaj tey bi may posé àdduna an hibbin xarit an hibbin sadiqin xarit ba léegi soppee ku la bëgg
te yàlla tax wa fiyin kuy matal kóllëre fil maqaali ca lam wax wa fil fiaali ak ca lam jëf ma ne loolu laa doon wër soppee goo xam ne dem naa ba ne lawla annani muhannakun fi tajaribil xayaati la zabat qalbi min jalalil xutubi ci laa laaj sualil yowm an hibbin sadiqin xarit laay wër xarit ana xarit ci àdduna bi ndax mutanabbi demoon na ba ne xarit amul ma ne ko déedéet d'accord ma xanaa dafa tuuti rek waaye kenn mënul wax ne amul mutanabbi def ne xaliluka anta laa mal qulta xilli walaw kasura tajammul wal kalaam abu tayib waxkat la nee ne xaliluka sa xarit anta mooy yow rek yaay sa xaritu bopp xaliluka anta laa man qulta xilli nekkul ka ngay wax sama xarit soxlaam lay wër rek su fajoo dem bàyyi la walaw kasura tajammul wal kalaam mu ne donte maslaa gi bëri na mu ne xarit amul ku nekk sa soxla ngay topp rek waxoon naa ko jigi jour boobu ma ne ko coxeur wala apprenti bi toppul chauffeur bi soxlaam lay topp dafa am lu muy wër rek yaa ngi dégg léeg-léeg am na ñu mel noonu dañ lay topp waaye dafa am lu ñu soxla ci yow suñu amee loolu yow sa bopp yitteeloo leen parce que dégg nga wax dëgg léegi may laaj ma ne ana xarit su alil yowma an hibbin sadiqi wa fiyin guy matal kóllëre fil maqaali wa fil fiaali ana tey koo xam ne la mu wax jëf ko la mu wax maanaam dana ko jëf te tamit lum jëf ji tegu ci kóllëre gu mat sëkk ndax gaadal wafaau wa faadal gadru wan farajat masafatul xulfi bayna al qawli wal amali gaadal wafaau fa ma tulfihi min idatin wa awaza sidqu fi l aqwali wal qasami Abu Tayyib moo ko wax encore ba léegi gaadal wafaau mu ne géeju matal kóllëre ŋàcc na fa ma tulfihi fi idatin doo gis kenn dee la ba pare daal di matal kóllëre ga wa awaza sidqu fi l aqwali wal qasami maanaam wax dëgg moom daanaka jafe na ba ci ngëñ yi maa ngi gëñ am ku wax sax ci baay maa ngi gëñ ci baay nga ne kii taale baay la te fekkee la muy wax gëmu ci dara ma ne su alil yowma an hibbin sa ana xarit yaa ngi dégg boobu nag ma teg ci ne fa kuntu ka taalibin baydal anuqi ma mel ni kuy ut nenu ceeli nag góor yàlla yi dañ daan wax wër ko da ngay wër ba sonn doo ko gis lu jafe gis la waraamin fi duna ma mel ni kuy wër ci àdduna shibhal muhaali gis nga foofu laa gàggante mutanabbi ndax mutanabbi def ne amul man dama ne am na waaye shibhal muhaali waxuma ne muhaal la c'est impossible déedéet dama ne shibhul muhaali lu nuroog impossible la waaye am na daa tuuti ma toog di xaar rek ma ne ila an jaani fityaanu sidqi ma dem ba gaa yi mooy yéen fityaanu mooy ndaw sidqin ñu dégguñu ci yàlla ma fàttaliku bàyyi muy wax yu xaadirinu fityaanu sidqin qad axlasu ila allahi qasdan lan namuuta wala nahya gaa yooyu bañ ñëwee ma fekk leen matalkatu kóllëre lañ ci jëf ak ci wax te man naw ni ñu mébét ma sax bëgg man ma nekkoon ka shamsin comme jant gi fil maali ci kawe mooy sa sëriñ maanaam pour nga njëriñu si moom da ngay jàpp ne sax moo raw ñëpp wa illaa doo njëriñu si moom ndax sinon lisaanul xaal la meñu xaalu ko yàlla gee ngi lay wax ka nga yaakaar ne moo raw sa sëriñ kon demal ci kooku waaw bàyyi sax loolu la wax saahib kulla qawmin xaaja jam asharati wal xaqdi xayra waani wa malikul qiyaada mu ne joxal sa sëriñ sa nos wa anta tadri bi an ma fawqahu fi sha'ni saani te yaa ngi fas ci sa xol ne sa sëriñ kenn féetewu ko ci kaw ci mbir mi pour nga njëriñ sa sëriñ ma ne gaa yooyu nag mooy fityaanu sidqin ñoom ñoo tax ma indi wax ji Abdul Qadir Jeylaani wax ba ma yegg ci Abu Bakr na Siddiq radiyallahu anhu ñaari melo mi mooy da ngay nekk saadiq ak mutasaddiq da ngay déggu ba pare di joxe ndax gis nga ma ne man lam yasbiq lahu lmahabatu wala su la neexee nga ne tasbiq lahu lmahabatu laa tata'atta lahu lxidmatu man lam tasbiq lahu lmahabatu ku mbëggeelam ci yàlla jiituwul laa tata'atta lahu lxidmatu kooku mënul liggéeyal yàlla déedéet lépp loo jël di ko xidmaal sa sëriñ xamal ne mbëggeel bee jiitu su mbëggeel bi amul woon mënoo def loolu parce que dégg nga wax bi de moo tax nag saadiqan mutasaddiqan Abubakar lam amoon yëpp jox na ko yonent yàlla Muhammad yonent bi ne ko Abubakar loo bàyyi sa kër ca gazwatu Tabukin mu ne abqaytu lahumu llaha wa rasulahu bàyyi naa fa yàlla ak yonent bi te booba Seydina Umar lam indi
dafa xaaj alal bi genn wàll ga mu bàyyi ko ca kër ga mu indi genn wàll ga yonent bi ne Umar loo bàyyi kër ga mu ne genn wàll alal gi maa nga abqayta li ahlika yaa Umar mu ne abqaytu lahum nisfa maali Abu Bakrin ñëwut fekke Umar a ngi toog moom mu indi alalam yëpp jox yonent bi ne ko maaza abqayta li ahlika yaa Aba Bakri mu ne abqaytu lahumullaha wa rasul loo bàyyi sa njaboot mu ne bàyyil naa leen yàlla ak yonent bi ne maa bayna imaanaykuma illa kama bayna qawlaykuma seen ñaari kàddu yi moo ngi mel seen ñaari ngëm yàlla yi ndekete ci joxe ndeket dañ ciy xamee ngëm yàlla mais Misri yi gis ngeen ni meloon ci Baay lan la wax ila hij'alanni sadiqan wa musaddiqan bari'an min al awhaami wa shakki wa rayb ilaahi yow yàlla Misri ne ilaahi yàlla ij'alni sadiqan def ma ku dëggu moo tax Misri ku dëggu la woon ci Baay ku bëgg Baay la woon yegg ci Baay ba Baay ne ko yaay saani wujudi sama ñaareelu am loolu pour Baay wax ko ci doomu aadama yombul mu saddiqan may dëggal kon Abubakrin sadiq la ndax wallazi jaa bi sidqi wa saddaqa bi jaa bi sidqi yonent bi la wa saddaqa bi kan moo ko dëggal mooy Abubakrin kon xam nga ne ndekete Abubakrin sadiq la loolu moo sikki amu ci mais wa sayujannabuhal atqa allazi yuuti maalahu yatazakka Baay nee na Abubakrin la wax na ko ca majlisu Zaariya ne danaa soril safara al atqa ki gën a ragal yàlla allazi ka nga xam ne yuuti maalahu day joxe alalam yatazakka kooku Seydina Abubakar la kon Seydina Abubakar sadiq la mutasaddiq la kon sëriñ bi tamit ci boppam na bokk ci meloom mu nekk sadiq ku dëggu mu nekk mutasaddiq yeneen ñaari melo yi yaa ngi koy jëlee ci Seydina Umar ibn al-Khattab an yakuna aamiran bil maarufi wa naahiyan anil munkar mooy da ngay sëriñ bi na nekk kuy digle lu baax di tere lu bon yooyu ñaari melo mooy melo Seydina Umar ibn al-Khattab ndax moo nekkoon al faaruq bayna al xaqi wal baatili diggante neen ak dëgg ndax yonent bi nee ne law salaka umaru fajjan la salaka cheytaanu fajjan gayra fajji melo googu tamit sëriñ def kaa war a yor mu yor melog Seydina Ousmane an yakuna mutiman bi taami wa musalliyan bi leyli wa naasu niyaam mooy na nekk kay joxe ñam Seydina Ousmane da doon joxe ñam jox na yonent bi jox ko ñam jox ko ba yonent bi guddi googu fanaan na di ñaanal Seydina Umar ba fajar jot de def ne ma dara Ousmane ma faala baadal yow bés ni ki tey Ousmane dootul def yàlla lu ko lor xam nga loolu li ko waral mooy joxe ñam encore tamit di julli ci guddi fekk ñi ñaa ngi nelaw ndax Ousmane gis naa fu Baay bind ne Seydina Ousmane ci raka witir bi ñuy julli xam nga soo jullee gee da ngay def shafa ñaari raka la nga def ci witir boobu Seydina Ousmane kaana yusalli bil qur'ani kullihi fi rakatin wahida ci raka witir boobu benn raka moom mënul wér lu dul witir ci witir lay Seydina Ousmane di jullee kaamil bi yëpp ndax moom ku mokkaloon alquran la ba nee nañ bind na sax kaamil ba muy dee moo ngi tim kaamil bi deret biñ ko rendee Iyaad ibnu Battar ma ko rendee wala Muhammad ibnu Abi Bakrin ci yeneen riwaaya yi deret baa ngi takk ci aaya gi fa sayakfikahumullahu wa samiul alim kon ndekete Seydina Ousmane ñaari melam yooyu mu ne sëriñ bu nekk Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ko mu ne dangaa war a mellool melo yooyu an yakuna mutiman bi taami wa musalliyan bi leyli wa naasu niyaam ak yeneen ñaari melo yi Seydina Ali ibn Abi Talibin mooy an yakuna aaliman wa shujaan na sëriñ bi nekk aaliman borom xam-xam fii nii point bu gën a am solo la ci point nekk sëriñ moom saa bu nekkee sëriñ te point bi manqué bopp bi vide dara amu fa xamal ne moo ngi sànq doomu aadama te man li ma gën a jaaxal ci adduna bi dañoo ñeme micro te seen bopp bi dara nekku ci micro saa boo koy ñemee na fekk yow soo jëlee rek nit ñi njëriñ te nit ki su nekkee sa xam-xam bëriwul saa boo jëlee micro toog ci diggu mbooloo il faut nga gaaruwaale wala nga def toj-toj te ñaari benn baaxul si gaaruwaale baaxul wax toj-toj baaxul moo tax sonn nañ fi mu nekk nii ci télé yi ndax point bi dañ ko war a tarkiis Baay Ñas ci jamonoom la lii amoon ba mu ne sëriñ yi dégg ngeen kaset bi waaw xamuñ dara la wax loolu bàyyi ko wax yaa ngi dégg dañ ñu dimbale loolu la ci teg sax laqad kafara alladhina qaalu inna allaha thalithu thalath laqad kafara alladhina qaalu inna allaha wal masih alquran yi wax ne yéefar kon nag sëriñ bi ñu wax ne dañoo am dina borom sëriñ bi dañ wax ci boppam yéefar la génn islam ma ne dara loolu mu leen si sëñ si nga xam dara waaye sëñ si nañ jàng macha allah loolu ni ko Baye waxee lay répété loolu noonu la ko Baye waxee ci cassette bi moo ngoog
melo yaa ngi noonu yooyu meloog sëriñ waaye man nag dama leen di wax dairatul ula nekkul ne da ngeen a ñëw ziyaare sëriñ da ngeen a ñëw ziyaare seen mbokku taalibe man taalibe laa ci laay ñaan dund ci maa ngi ñaan yàlla dund ci nekk taalibe dee ci dekki ci bés pencum yàlla Seydina Ali Cissé nee na su taalibe yi xamoon lu nekk ci nekk taalibe ni mu neexee konoon sax duñ yootu photo yu sëriñ si moom mu ne loolu rek lay ñaan musul ñaan yàlla nekk sëriñ te sëriñ Ali Cissé maqaama ngam yor ca yàlla su matul sëriñ amul ci ko suuf maa ngi ñaan yàlla ziyaare gi ndax jotaay gi yàgg na lool maa ngi ñaan ziyaare gi yàlla nañ ko def ay ati at ànd ak yokkute ci barke alxuraan yaakaar naa depuis 2003 ñoo ngi def ziyaare bi mosu leen cee dellu ginnaaw te xam nga doomu aadama dërëm waaw moo nga wax jaa ngi noonu maa kuntu fakkiru yawman min al ayyam an akuna moo nga wax jaa ngi an akuna cheykhan bal muridan faqat Seydi Ali Cissé mu ne musuma xalaat benn bés pour nekk sëriñ li may xalaat rek mooy nekk taalibe su ma qaala mu daal di wax moom Serigne Ali law ya'lamul muriduna ma lil muridi sadiqi min al maqamat taalibe gu dëggu su xamoon taalibe gu dëggu lan lay am ci maqaama ci yàlla assaamiya maqaama yëkkatiku la taraku talabal mashiixati danañ bàyyi wut nekk sëriñ wala talabu maqaamal muridi as-sadiqi konoon dañuy ñaan yàlla pour nekk taalibe gu dëggu fa inna maqaamal muridi sadiqi a'la maqaaman min ash-shaykhi fa ndax maqaama taalibe gu dëggu moo gën a kawe sax nekk sëriñ wax jooju moom la sëñ bi di noonu macha allah di ñaan yàlla képp koo xam ne def nga ci sa dërëm yàlla na ko yàlla fulali def ko ay milliards ci barke alquran képp ku fi indi soxla yàlla na ko yàlla faj ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu ngeen man ren yàlla na ngeen man déwén lu ko raw ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam alhamdulillah abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi